dal leen ak jàmm duma la topp demu moo ko fa amul soxla moo koy wax soxlaa su nguur gi fi nekk moo di fayeeku juuti l'observateur ne redressement fiscal bi victime yi tàmbali na entreprise paris sportif bile di premier bet Sénégal jël nañ seeni kaaka ak seeni ngomb ba tëj seeni buntu ndax ne koppar gi leen fisc bi wax ne moom lañ war a fay amuñu ko te mënuñu koo fay journal Futur Média bi ne këruk liggéeyukaay googee bu tëjee lu gàtt-gàtt juróom-ñetti téeméeri doomu aadama dinañ ci ñàkk am xëy expert fiscal ci biir journal bi ne liggéeykat ya nag kenn waru leen a sacrifier ndax mbirum fisc ñoom liggéeykat yooyee ne ci message sax lañ leen yëgalee ni foofee ñu doon dóore waar day tëj tax ñu sëgg sa ngéem jaaxle tumranke mere lool it entreprise bi leen bëgg a sacrifier loole itam di wane ni bay sa waar ba mu sës ca ñag ba ndam la waaye te di sàggan ba liiraam jiitu la ca ñag ba matt fa nit gàcce la lay jural ndax fu matt ba yegg sa tur dina fa yegg te boo moytuwul sa der du fa rafet terub réewum Sénégal rafetagul ndax ay bor Le Quotidien conseil d'administration bi FMI waroon a amal ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru sulet bi ñu weesu jëm ci eurobond yi faux bon la leen Diba defal Cheikh Diba di jëwriñ ji ñu dénk goppar ak gafaak réew mi teewu ca ndax journal bi nee na question yu tàng jëri jëm ci eurobond yu ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards yi moo ko fa doon xaar waaye te journal bi nee na ak ñàkk a teewam xañ na réew mi beneen ñaari téeméer ak fanweeri milliards laataa téeméer ak juróom-ñeenti téeméeri milliards yin war a jot fii ak décembre coowul million yun tudd ay takk der libération nee na juróom-ñeenti policier lañu altine lañ leen di defeere journal bi ne gendarmerie itam moo yore dossier FONGIP ak Crédit Mutuel du Sénégal démb rek am na ñeneen ñun ci jàppaat ca Bambey amit ñett ñun ci yóbbu kaso ubbi ci ñoom ab information judiciaire dénk mbir ma doyen des juges bu Thiès Lac de Guiers moom ay mbiram juge bi atteegu ko waaye may nañ ko bàyyim néggandiku l'observateur ne ay jafe-jafe la amoon ci coowul visa Tribune ne juróom fukk ak ñeenti millions ci xaalis CFA la fay ñu may ko bàyyim néggandiku Lac de ne nattu la boo xam ne mu ngi ciy jéggalu ñëpp rawatina way juróom wu góor geneen góor gu nekk ci loxoy yoon moo di Ahmed Suzanne Camara enquête ne jàll baat njiitu réew mi lañ koy toppe waa APR ci bés bi la journée nguur gi fi nekk waroon nanoo rus a jàpp nit ci jàll baat ndax liñ fi wax laataa ñuy falu Ahmed Suzanne Camara waxul xaaj ba te li ñuy sàkk moo di ñu bàyyi ko ci ni mu gënee gaaw yéenekaay bi ne lu ci mën di am daal ay mbiram nërta yomb journal L'As ne ñi seeni mbir jafe ba àgg ci lool moo di ñi nekk ci kaso yi daanaka dund ko werelaan lañ fay dund jafe-jafe yu metti lañ fay jànkoonteel tax kuréel gi la di ONFPL di sàkk ci nguur gi ñu lijjanti ko Tribune ne li nguur gi war a lijjanti dëgg moo di ndaw yiy wéy di dee ci géej gi Walf Quotidien ne ayu bés wi rek am na juróomi téeméeri ndaw yoo xam ne dañ leen a dogaale fekk ñu doon jël gaali locce yi bëggoon na mbëkk utali biti réew lii Quotidien ne ñaari téeméeri moom ca ndar géej lañ leen jàppee yéenekaay bi yokku ca ne lu ci mën di am daal ndaw yi moom ba fii bàyyeegunu géej gi géej ga ca jifeer moo ngay gën a jege askan wa l'observateur ne oraison côtière ba fa amoon daaw ba wan na fanweeri kër amaan na fa géej gaa ngay gën a randu si góor gi julli woon ci géej gi di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul Direct News yi ay mbiram la xëy di fàttali ne ak delloom ca Touba ba faaw te ab taawam di Serigne Modou Moustapha Mbacké njëkk koo màggal ca atum 1935 démb lañ ko doon màggalaat di màggalu ko Daaru Xuddoos Tribune màggalu Touba gi ki yore kàddug yoonu murit di Serigne Bassirou Abdou Khadre tey jii lay jël kàddu gi yemoo ko dëkk bi la di Touba fees dell ko ndox la def ñu jël ñun l'observateur daaneele fa journal uri 15 angle corniche bi di nettali ci xëtam lu doy waar benn apprenti car moom la biir bu daw dab ci yoon fekk circulation bu metti am apprenti bi amul pexe mu yéeg ci kaw porte bagage bi yàq ko fa